أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وخير خديمه رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا. mbokki taalibe yi maa ngi leen di nuyu bu baax di leen ziyaara di jiital ci nuyoo bi ak ziyaar bi sëriñ Fallu Fall mi nga xam ne ma ne mooy kilifa jataay bi ndax moo fi teewaale mboolem njabootu sëriñ Modou Fall mu baax ma kon noo ngi jaar ci moom di ziyaar mboolem njabootu dëkk bi yépp ak njabootuk Cheikh Modou Fall gépp ak xalifa beeg mboolem ñi ne ci jataay bi yépp rek sëñ Fallu noo ngi lay seereel itam sa njaboot gi ñi nga xam rawatina sëñ Moustapha mi nga xam ne yàlla nu boole nu gis ci moom ak jàpp gu wér ci sëriñ bi bëgg gu wér ci sëriñ bi waaye jeex itam ci mbindum sëriñ Tuubaa mii nga xam ne mooy xasidaam yi loolu noo ngi la koy seereel di ñaan sunu borom tabaaraka wa taala mi nga xam ne moom ngeen di yëngul fii sunu borom moom yi gàttandu leen te téeñal leen te taxawu leen te taxawu njaboot gépp dara ja sëriñ Tuubaa te nangu liggéey bi di siyaar itam sunu mbokk yi nga xam ne ñoo fi nekk di jàng xasida mboolem ñiñ ci xam nga xam ne ñëpp suñuy wëlëre lañ sëñ Yuusu wax na ko léegi ñëpp suñuy mbokki taalibe bi lañ suñuy wëlëre lañ bis bii nii ak bis yu mel nii day bis yu am solo yu rëy te mag lool te lamboo ay njariñ yoo xam ni jàpp naa réew mi sax xamuñu njariñ li dëgg-dëgg sëñ Fallu wax na ko junj na ko bokk wax na ne li nu fi dajale mooy tudd yàlla ndax xasiida sëñ Tuubaa yépp zikr la kitaabati zikrun wa shukrun wa sada kon dañ fee daje ma ne bis bi bisub xasiida la waaye bisub xasiida mooy bisub tudd yàlla mooy bisub jéggulu suñ borom tabaraka wa taala mooy bisub julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam mooy bisub fàttalikuwaat sëriñ bi itam ak jeexitam ya ak anfaasam yu sell yooyee kon bis yu am solo la ndax liñ fiy jàng ci xasida leer gu rëy da ciy juddoo koo xam ni mën naa sàmm mbooleem gox bi yépp ak réew mi yépp ndax tudd yàlla bari na waaye wuute na itam tudd yàlla yi nga xam ne daa bàyyikoo ci sëriñ bi mooy yi gën a kawe ci xeeti tudd yàlla yi mooy yi ci gën a ëpp itam jeexit ba tax na gone yu baree bare boo leen gisee ñu yëngu ci jàng xasida rek sa xel day dal ci ñoom ndax diir bu néew dangay gis ñu tàmbalee gën a bëgg lu baax di gën a bañ ab safaan di gën a jub di gën a jubbantiku di gën a tegu ci yoon ndax sëriñ bi waxoon na ne wa bi qasaaidiya yahtadil murid xasida yi day jubbanti di defar ci sa xol ak ci sa biir loo xam ni yombut nga daje ku ko mën a def ci yow loolu moo taxoon mu wax ne kawe na sax sëriñub tërbiya ak sëriñub tarqiya
ndax sëriñu tërbiya ak sëriñu tarqiya dañuy wax ak yow di jëf ak yow xasida yi nag du wax ak yow du jëf ak yow day liggéeyu suuf ci sa biir ci sa xol liggéey boo xam ni mën nga ko bañ a yëg waaye da ngay dox diir bu néew nga gis ne lu bari ci lu naqari yàlla daal dina lay soof lu bari ci lu baax it nga gën koo bëgg gën a bëgg ñu baax ñi sa xol di gën di sell di gën di set di gën a laab ngay gën a jublu ak mbaax ak gaañu baax ñi ak bërëb yu baax yi di gën a seexlu lépp lu bon ak lépp lu dim sawaan kon xasida lu am solo la lu rëy la lu diis la itam lu foor la itam dëggi wéetal yàlla mën nañ ne mi ngi ci xasida walla xasida moo gaaw ci jëmbat ko ci sa xol dëggi tawxiid ndax sëriñ bi wax na ne mbooleem xasida yi génn ñu ñaar ñi mooy tawxiid ak mooy wéetal yàlla ak tagg rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam loolu mooy lim wax ne rafaatu tawxiidi li rabbil waaxidi rafia amdaaxin li laytil jaaxidi ak lu mel ne lim wax ne wajjahtu tawxiidi li xayri mursali wa qudtu amdaaxi li xayri mursali wajjahtu tawxiidi li xayri mursili wa qudtu amdaaxi li xayri mursali ñaare yooyu rekk mooy xasida mooy wéetal yàlla subhaanahu wa taala kennal ko jox ko lépp lu mu yellool saxalal ko lépp lu yàlla ci moom waaye tagg yonent bi itam sallallahu alayhi wa alihi wa sallama waaye itam ku ne xam ne ne xasida itam li ci ëpp julli ci yonent bi la sallallahu alayhi wa alihi wa sallama ndax Sëñ Tuubaa moom mën nañ ne waxam jëpp julli ci yonent bi la sallallahu alayhi wa sallama moom sax wax danaa wax ne raamat qasaidi salaata wassalaam li dil mazaaya di jawaamiil kalaam maanaam jëmmi xasida yi ci moom ñoo mënta ñàkk dégg nga maanaam julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne loolu da cee mënta ñàkk fi ne léeg-léeg mu def xasida koo xam ne xasida madxu lay doon wala ci geneen wàll waaye faw day fees dell ak julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam raamat qasaidi maanaam xasida yi ci moom ñoo sàkku di julli ak sëlbal waxtu wu ne ci yonente ba sallallahu alayhi wa sallam wax na ne salaatu sitta bi matxi sitta at mi da ko xaaj ñaari xaaj juróom benn weer yi day tagg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak di tagg suñu borom ak ya ci aju juróom benn weer yi mujj muy julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waaye xasida yi am daax yi fi mu ne daf fees dell ak salaatu ala nabi moo tax xasida moom mooy tudd yàlla gi gën a foor ci kaw suuf moom te daq ci xeeti ñam yi nga xam ne moom la ruux di dunde xam nga sëñ bi wax na ne waalam bi anna dikra quutul qalbi maanaam xol ak ruux doomu aadama zikr lay dunde te kitaabati dikrun wa shukrun wa sadaat ndax wax ju ne day amee jëmmi ak tolluwaayu fa mu jóge ak kam jóge te sëriñ bu mag ba Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu wa ardaahu xolam boobee bu sell boobee mooy centralu courant bi nga xam ne ci la ñëpp di tëbboo ci la ñëpp di jële itam wajaal fuyuuda kalkali muniira quluuba xisbika wa astia nuura xol boobee la ca bàyyi ko loolee day wuuteeg mu bàyyi ko feneen ku ne xam na ne centrale bi moom mooy jox ñëpp courant waaye dëkk bu ne da nga am sa centralu bopp am ay pot lampe yoo xam ni kenn ku ne pot lampe ba la gën a jege foofu ngay jëlee courant mooy sëriñ ba la gën a jege waaye pot lampe yooyu yëpp bu ñu dajee am na fu ñuy jëlee ñoom ñëpp courant
kookee nag di jëlee fa togguwaayu courant ba nga xam ne fa lañ koy toggee moom mooy rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. loolu mooy firndeel li mu wax ci bërëb yu baree bari ne wa biitu raqi xisbaka alxufaada wa biitu raqi al ulama wallahu raqa bi ma li qaada aqtaaba nga xam ne ñëpp ci moom la ñuy tëbboo ci ñëpp ci moom la ñuy jëlee ñëpp ci moom la ñuy naane mooy naane waay bu mag bi mooy géej gi nga xam ne mooy jox ñëpp radiyallahu anhu wa ardaahu. loolu nag ki am tawféexi jonjoog sëriñ boobu yi mën a jëlee ci moom mooy jëlee ci ku jëlee ci moom loolu dara gënu koy tawféex ci kaw suuf. sëriñ Aliou Seck wanaar mu baax ma dégg naa keroog ba muy jaayanteeg sëriñ bi da ko laaj wird wi nga yor foo ko jëlee mu wax càlla la ko gudd. sëriñ bi ne ko man de lii ma lay jox rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ci boobu moo ma ko jox ma jox la ko. dara wax ne yéen lan yatuula bikum sanad yéen du ngeen am càlla la gudd mukk du càlla la ndax càlla la bari na càlla lay zikr ak wird wi ak lu mel ne jaayante loolu lépp dara gudd ci nun mooy li sëñ Fallu doon junj ni nun yàlla defal nañu tawfeex sëñ Tuubaa képp ku ànd ak moom dalaa tànn waxoon na ne ñam àndal ak ñi bokk ci moom moo leen tànnaloon boppam ca ëzal ba dara xewagul ba yónnante ba tànnee sallallahu alayhi wa sallam yónnante yi tànn nee na damaa dugg ci biir li yónnante bi tànn ma tànnaat ci. loolu sëñ Modou Racine Ndiaye mu baax ma daana ko nettali jële sëñ ma bànji mu jële sëñ mag bi. kon lii nu yor nii muy xasida lu mat a xam la lu mat a fonk la. yàlla defal nañu loo xam ni amul ci kaw suuf wax dëgg yàlla xëy na xiima bi ak dëggi gëdd gi dese nañ ko xam waaye ci kaw suuf maanaam jëmmi Sëñ Tuubaa moom dama koo jëlale waaye lii mënu fi bàyyil muy xasidaam yee ak wirdam bi ak mboolem jumtukaay yii mu fi bàyyi amul ci kaw suuf mooy li gën a gaaw ci ko kaw suuf gën cee sell gën cee mën a gën a gaaw a defar doomu aadama gën ko mën a gën a gaaw a yéege ci àgguwaay yoo xam ne sax moom maanaam foogul woon ne mën naa dox ba àgg fa. boo gisee sëñ bay jaxate bu baax ma ne ko yow murit yii nga àndal ñoo raw sëriñ sa woon ndax sëriñ bi mooy yéegaale nu mooy doxaale nu ñi ànd ak moom ñépp itam ci moom la leen suñu borom di xëcce loolu moo ko waxal boom. kon xasida lu mat a fonk la lu mat a jox yitte la lu mat a doxe ak teggin la itam ndax lu ne am na yoon loo gis ci àdduna rek am na bunt buñ ca jariñoo mag ñi dañ day wax ne aw wutiin dafa am moo tax aw amiin itam am ku bëgg a jariñu ci xasida faw nga jéem a làmboo ay teggin jéem a jox teggin yi nga xam ne moom la laaj nga jox ko ba mat sëkk teggin yooyu nag Sëñ Tuubaa moom bayi lu nu dara lépp moo na ko waxal boppam ndax wax na ne la ci jiitu mooy boo toogee di tudd yàlla nee na yaa ngi déeyaaleeg suñu borom tabaraka wa taala yaa ngi jataayoogu moom ndax moo waxoon ne ana jalisu man dakkarani ana maahu ida dakkarani kon ki togg suñu borom nag duy teggin nga di ko fa bàyyi di def leneen di naan kafe mbaa ngay naan ataaya mbaa ngay wax ak keneen moo tax Sëñ Tuubaa dara wax ne toog di def di tudd yàlla ba noppi di wax ak keneen leen loolu suu adab la ma allahi taala ñaawal teggin la sa digg ak sa borom kon loolu day laaj jamono yi ngay jàng xasida moom bul ko booleeg dara ba àggal waaye nga def ko ci làpp sa jëmmu làpp bërëb bi nga toog làpp
nga ànd ak teewlu itam ak yéene ju sell itam ndax lépp dafa aju ci yéene ji innama al a'malu binniyaati wa innama li kulli imri'in ma nawa waaye itam bokk na ci teggin yi ci mat a sàmm mooy xam nga dinaa koy misaal ci loo xam ne yaakaar naa moo gën a neex a dégg mooy xasida ak mboolem tudd yàlla yi sëñ bi yi nu sëñ bi bàyyi rek mooy dundub xol ci la ruux gi di dunde mooy lekk ak ñamu ruux gi nga xam ne moo gën a neex ci moom saa yu ko bañee rek moom ruux gi daa feebar nit nga xam ne jëmm ji lekk yii nii xam nga bëgg na ko lool waaye bis bu demee ba bu ko xeeñee muy waaj a wàccu kon dafa wéradi moom jëmm ji li lekk yi moo gën a neex bëgg na ko lool waaye léeg-léeg mu wéradi ba du ko bëgg a jege saa yoo demee bay xewlu itam ajana nga raxas sa loxo xam nga ndax boo raxasul loxo bi du lekk gi moo lay indil jafe-jafe waaye microbe yi nga lekkaale te raxasuwoo moo lay jural jàngoro loolu nag dafa am ci lekkuk ruux gi itam fi ne boo ñëwee rek di jàng xasida te yéene ji nga koy jàngee sellul mën nga bañ a jariñu te du xasida yi moo la tee jariñu waaye yow yaa lor sa bopp ndax yéene daa am solo mbir mu ne mi nga aj ci yéene ji fi ne jaamu yàlla yéene julleek woor ak asaka ak lu ci ne boo ca yéenewut amoo dara lépp loo yéenewut amoo ko wa innama al a'malu binniyaati wa innama li kulli imri'in ma nawa kon fi mbir mi tàmbalee mooy teewlu yéene ju sell ci li ngay def te jàpp naa ne la ci gën a sell nag ci xeeti yéene yi mooy jàng ko ngir yàlla bañ cee dàkk dara bañ cee wut lenn àdduna lu may ne sàkko ci rek ngërëmul yàlla ak mbégum sëriñ bi mbooleem yi ñuy wax ci xaside gi nag xamal ne mi ngi ci te dana la fekk si moo xam yéene nga ci wala yéene woo ko ci ndax Sëriñ Tuubaa moom faggu na lépp te lum ci waxit loolee ma nga ca te dana ñëw bu ko defee itam xasida ak jaamu yàlla la yàlla nga ci wut ak jege ko ak nag nekk xaritub Sëriñ Tuubaa ndax képp koo xam ne yaa ngi yëngu ci mbindam mi di ko ci yëngul sa yéene sell sëriñ bi dalay defab xarit bu la defee xarit nag waxtu wu ne day ne fi yow ngay ne fi moom waaye nag am na jëf yoo xam ne mën na laa teqaleeg Sëriñ Tuubaa saa yoo woyofalee jërëjëf saa yoo woyofalee yii Sëriñ Tuubaa fonkoon mën ngaa teqalikoo Sëriñ Tuubaa moom loolu mu amul sikk Sëriñ Tuubaa dafa am ay mbir yoo xam ne dañu man maa ko bëggal saa bopp loola képp ku bëgg mbégum Sëriñ Tuubaa doo woyofal dara ci yooyee te mooy yàlla subhanahu wa taala sëñ bi daa wax ba tey ne moom maa ko bëggal saa bopp ahbabtu rabbal alamin diini ya xubbullaahi ma xubbi alladi al ida qama nga xam ne moom diineem mooy bëgg yàlla daa waxit ne ku may jàpp ci yàllaay tax ma jàpp la xubbiya fi llaahi wa bugdi fiihi lii awsala ma kuntu astafihi bihi uaadi wa bihi uwaali wa huwa taala al mutaali al waali ci lay jàppe ku may jàpp kon kooku moom ëpp naa maanaam kooku daa mat a xam moom yàlla moom yi daa mat a itam bëgg daa mat a jàpp ngir jëmmi sëriñ bi itam ak ngir ne da ko yeyoo waaye itam rasulullah sallallahu alayhi wa sallam itam sëñ Jóob moo wax ne dama koo bëggal saa bopp wax ne moom da giñ ci yàlla sax ne yaminu rabbiya inna rabbiya ahab lii min siwaahu wan nabi baadul ahab ne ginnaaw bu suñ borom de su yàlla su yónnante bi sallallahu alayhi wa sallam laa gën a bëgg ci jaam ñépp wax ne moom mooy sama lépp taaha suróori sarmadan wax ne sifaau jismi wa sifaau qalbi muhammadun salla alayhi rabbi xasida yi doo jàngu xasida ba mu àgg te gisoo turu muhammad sallallahu alayhi wa sallam nee na tur wi nee na mooy sama saafaras xol di sama saafaras jëmm
nee na itam yàllaa ma ko jagleel mën a tudd turam wu sell bi muhammad sallallahu alayhi wa sallam dikru nabiyil mustafa bil madhi aw bis salaati xismati wa ribahi kooku boo bëggee maneeg Sëñ Tuubaa faw nga jéem a maneeg moom itam Sëñ Tuubaa fi mu àggoon ci yonente bi nun ñii wax dëgg yàlla gisuma murit bu àgg ak foofu ak Sëñ Tuubaa sëñ bi njabootam gépp rasulullahi la ko tudde xam nga ñëpp muhammad leen tudde muhammadul mustafa muhammadul basir muhammadul amin muhammadul yadali muhammad al muxtaar ahmad am na ci ñaar abdu yi sax ñu bari jàpp nañ ne rasulullahi leen tudde ndax boo demee ci muqaddamatul xidma bi gis nga abdul ahad dexuma am na ci mbir waaye abdul qadir am na ci abdul quddus abdul samad yépp gis nga nee na yonente bi lañ sallallahu alayhi wa sallam as-saalihu moom rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ju wér moom ba ci ki mujj am muy cheikh mouhamadul murtada nga xam ne muhammad kese la ko tudde te bi mu ñëwee xol loxoom bu sell ba dañ caa bind turu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam muy muhammad jooji kon kooku it dafa bokk ci yow mi bëgg a maneeg sëriñ bi bul woyfal dara ci mbiram te na nga ko bëgg ngir yàlla ak jëmmi sëriñ bi alquran jiit noonu yaa kitaabal karimi anta habibi lépp lu Sëriñ Tuubaa bëgg daal daa mat a jàpp daa mat a bëgg ngir mën a maneeg sëriñ bi weeru koor wi gis nga ci moom rek nga gis ginnaaw yonente bi mu wax ko ne uhibbuka hubba daati inni uhibbuka yaa shahra siyaami bila ghishin kon bokk na ci ndax jàng xasida ni ma ko waxee dafa am ay teggin yu muy àndal yoo xam ne mooy tax a jariñu ci sëriñ bi ndax sëñ bi ci moom la ñuy wut xam nga Sëñ Tuubaa moom la ñuy dakk xasida yi yëpp it danoo xam ne ci moom la bàyyi ko rek nu di ko ci wut di ko dakk di ko wër kon nag ngir mën a lépp loo xam ne day tax nga mën a maneeg moom mën a am ko loolee da nga koy boole ci liggéey bi boole ko ci dox bi boole ko ci itam def ca pas-pas itam mooy ca itam boo jàppee yooyu yépp nag ba noppi di jéem sa kem kàttan itam ci diine ji sa kem kàttan diini ilal jannati l islaamu wa huwa ala diinan siwaahu wa daa nassu min allahi diine jooji nu fonk ko ndax sëñ bi moo nu ko jàngal moo nu wax ne diine ji mooy ju wér wax ne diine yi bari na waaye benn diine wér ci diine yépp mooy diine lislaam ji wax ne itam liggéeyam bépp moo doon yeesal ko ak jàngale ko di wax ne waaw moom la doon jàngale kon loolu yi jàpp naa ne lu ci am solo la bu loolu lépp weesoo nag nga nu ngooy ci Sëñ Tuubaa nag ngooy ci moom te jàpp ko te fullal jàpp gi itam te dara bañ a mën a xajamal suñu digg ak moom xam nga jàpp ak bëgg sëriñ bi dafa laaj lu bare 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 léeg-léeg ay ngelaw jaar fi yeneen i gaay yoo xam ne kenn xamuñu fuñ jógee ñëw nax nu ba xaw a xajamal lu bari ci suñuy pas-pas loolu nag murit bu am fulla day moytu loole sa digg Sëñ Tuubaa bu ko dara nar bu ko dara waru ko mën a xajamal ndax Sëñ Tuubaa moom mooy ki gën ci nun buñ amutoon daray adduna itam dara jagul ci wetu adduna gi itam tan am Sëñ Tuubaa lépp jag na bu nu amee adduna ak li ci biiram itam te ñàkk Sëñ Tuubaa maanaam amuñu tus bu dëkk bépp doonoon nañ ko nam gën a rafete te amuñu Sëñ Tuubaa maanaam ñàkk nañ lépp moo tax jàpp gi nga ko jàpp nañ ko gën a fonk te gën ko jàpp te boole ci ak xam ak xàmmee lépp lu sëñ bi joxoñ lu sëñ bi bëgg nu ngoy ca loolee jàppale ko ca loolee def liggéeyam bii nga xam ne moom la fi bàyyi itam muy suñu yittey àdduna ak alaxira loolu de yaakaar naa ku ci ne bis dana ñëw nga dajeeg ku baax ka te bis boo dajeeg moom di nga sant te di nga gërëm te di nga fàtte mboolem coono yi weesu woon ak xajam-xajam yi weesu woon kon soññee bi Sëñ Fallu loolu rekk la woon xasida Sëñ Tuubaa yi moom ma ne lépp a ngi ci
xam naa ay jëmm yoo xam ni yàlla defal na leen tawféex ñu taqoog moom di ko sellal ba àgg ci Cheikh Abdou Samad bismillah bismillah Mbacke toogal sëñ Fall toogal mu toog ni ñëwal ni Mbacke ñëwal ni bismillah day dikkee taw feex la sëñ Abdou Samad kon doo ngi koy siyaar bu baax dangaa fekkoon rek nu doon soññee ci ak di soññi suñu bopp rek ak ci mbokki télé ba yëpp ci li nga xam ne moo nu fi dajale te mooy xaside yi di loo xam ni ma koy waxee lu bare bari dama seetlu ne ñi taqoog moom te boole kook teggin yiñ ko war a booleel li ci ëpp dañuy bëgg Sëñ Tuubaa dañuy bëgg lu baax itam dañuy ngoy ci Sëñ Tuubaa itam te Sëñ Tuubaa da leen di jaral lu bare bari waaye itam ku ne xam na ne xasida itam zikr la te zikr moo gaaw ci fóot ab xol moo gaaw ci defar doomu aadama mooy cosaani mboolem dégg nga maqaamay góor yàlla yi rawatina itam sëriñ bi suñu borom da koo def muy làmp boo xam ni mooy ki leeral adduna sépp baabawul Cheikh Sidiya dafa am bayit bu am solo mu wax ci sëriñ bi wax ne fa abqaaka lil xalqi alladi bi baqaaikum wa amdaadikum amdaaduhu bi baqaaihi mooy yàlla na fi yàlla gën a bàyyi yow si Ahmad Bamba yow mi nga xam ne tëbb gi la suñu borom di tëbb ci la mbooleem mbindeef yépp di tëbboowaat des gi nga fi desit moo fi téye dégg nga maanaam kawnu bi ak mbindeef yi loolu nag waxi sufiyanke la yoo xam day junju donn gi mu doon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci nekk al insaan al kaamil waaye sëriñ bi moom buntum njub la woon boo xam ni da doon leeral xol yi ak leen gindi di leen yóbbu fa suñ borom tabaraka wa taala ndax suñ borom moo ko jox ak njub aataytani dikra alxakima saaliban li yahudaahu li idaaya gaaliba nga xam ne njubug suñ borom la ko suñ borom jox teg ko ci buntub yoon wa nga xam ne moom la suñ borom gën a gërëm mu doon ca woote jëm wax itam ne yonent bi ci boppam moo koy wommat moom it muy wommat mbooloo mi muhammadun li yahudaahu mahada suñ borom yonent bi ci moom moo ko laytaayalal yoon wi ak njub gi moo tax jubbanti doomu aadama moom Sëñ Tuubaa da ci am tawféex yu rëy rëy waxuma la ci jamonoom waaye ba jamono ji képp koo xam ni gis nga ko mu bëgg sëriñ bi di ko xeeñtu di jéem kem kattanam ci ndigalam yii ak tere bàyyi tere yi kem kattanam dangay gis mu dal di jub wali qaada taxsiisan bihi nafsu tahtadi maanaam jubbanti moom tawféex la ci am ku mas a taqoog moom diir su néew rek mu soppiku ba mel ni bukkut ak ka nga xamoon defar doomu aadama ak defar bakkanu doomu aadama ak raxas ko ak jubbanti ko loolu moom tawféex ju rëy la ci am mooy li mu wax ne li xayril baraaya min xilaami busharatun wali qaada taxsiisan bihi nafsu tahtadi te jub goog yi nag ak jubbanti goog yi nag moom lu fi des la ba faw du lu fi jóge hadaaniya llaahu wa abqa lil huda loolu la wax man suñu borom da ko desalal njub googu ak jubbanti googu mu fi des loolee nag cër bu rëy ci nam daa jubbantee da koo def ci biir mbindam mii muy xasidaam yi moom ci moom wax nañ ne daana wax ne léeg-léeg ma gis ab murit gis ko fu sori
du ma xam lu ko fa war a yóbbu waaye bu ma xoolee gis ne sama xasida yi boo ko fa yóbbu waaye nag ni may waxe lu bari bari rek mooy xasida yi dafa yaatu ndax sëñ bi mboolem may yi muy wax ak jubbante geeg yi muy wax lépp ci da koy askan li muy wax xilaam yi ak aqlaam yi ak xatt yi ak makaatib yi ak kitaabat yi loolu nag mooy lépp lim bind da ci tabbi am na ci wet goo xam ne wetu zikr la kitaabati dikrun wa shukrun waaye am na ci wet goo xam ne wetu xam-xam la mooy kitaabati tubayyinul furuda wa sunan alladi kafa tamrida kon yépp nag moo mat a jàpp murit lépp Sëñ Tuubaa lay jàpp du jàpp gii wet bàyyi ga ca des ni nga koy jàppe nag mooy dafa am loo xam ne dundub xol la mooy xasida yi ak wirdul maxuus ak azkar yi yooyu moom xol bi mooy gaasuwaalub xol moo la gaaw ci yóbbu la fa sori foo xam ni jëppoon ne mënoon nga faa àgg kenn mënta xalaat nanga koy ndax boo cay dox ci vitesse sëñ bi ngay dox wa bi yaquudu kulla man taallaqa bi aw kama qaala radiyallahu anhu nee na képp ku aj ci moom la suñu borom di wombate te soo xam Sëñ Tuubaa daa gaaw kon gaasuwaalub xol ba bi mënta ñàkk mooy dox bi waaye tey buñ ko misaal ci oto gaasuwaal képp tax koy dox faw mu ajee làmp ndax adduna sépp ak lëndëm la ni ko ibnu atala sikandari daa waxee ne al kawnu kulluhu zulmatun kon ay làmp mun ci ñàkk làmp yi nag mooy xasiday xam-xam yi faw nga jéem cee xam dara sëñ bi ndax Sëñ Tuubaa bindal nañu lépp lu ñu war a jàng ci wàllu diine loolee boo ci amee cër bu leer di nga am ay làmp yu leer di nga xam fi ngay teg sa tànk awwalu waajibin ala al muridi taxsilu zaadihi min al tawxiidi qabla istigaalihi bil infiraadi bi dikri waxdahu wa bil jihaadi xam nga loolu sëñ bi wax kon wetu xam-xam gi mënta ñàkk waaye bu doon ab oto itam oto mën naa am gaasuwaal ami làmp waaye faw mu amit ku yor laab gi loolu mun ci ñàkk mooy ab kilifa mënta ñàkk ab sëriñ mun ci ñàkk ñett yooyu boo ci neenal rek jafe-jafe fi tàmbalee feeñ wet yooyu yëpp nag bu la yàlla dimbalee nga mën caa am ab cër bu lu ci ne maanaam doxin wu wér ci sëriñ bi sab dox moom ci kaw suuf mooy liy gën a gaaw moom waaw mooy liy gën a gaaw moom te da nga dox diir bu néew doo ñee kenn ci yàlla doo ñee kenn itam ci yónnente ba sallallahu alayhi wa sallam diine ji itam doo ci ñee kenn waaw kon loolu moom rek laa doon bëgg a tënk di jeexal rek ci ne moom li ma jëkke woon mooy xasida yi moom moo fi des ci sëriñ bi di doxub sëriñ ba di secret sëriñ bi itam sëriñ bi itam dëxëñ ci lu bare bari ci ay mbir ak i secret yoo xam ni moo gaaw ci jubbanti doomu aadama ak gindi ko ak teg ko ci yoonu jub waaye xasida yi daa wuute itam am na xasida yoo xam ni xasida yi salaatu ala nabi ni ma ko waxee am xasida yi zikr am xasida yi matxu nabi am yoo xam ni day jëm ci tagg suñu borom am yu jëm ci ñaan am yu jëm ci jéggulu suñu borom waaye am na xasida yoo xam ne xasida yi jihaad la xasida jihaad yi nag mën naa taal adduna sépp moom ci lu gaaw moom damay la jégal moo tax am na xasida yoo xam ne mag ñi daawuñu ko maanaam daawuñu jekk-jekk rek jëm si ni di ko jàng te amuñ ci ndigal daawuñu ko def dañ ko daa misaal ci mag mu teg ak fitalam gone ñëw di ca foo mën na caa foo ba taal adduna sépp te du ko yëg xam nga sëñ bi wax na ne zintu makaatiba taduumu raasida kulla muaadin maanaam mbind moo xam ne day fuglu mbooleem ñi nga xam ne dañoo noonu yàlla ci kaw suuf xam kooku da amub liggéey xam nga bu muy jëf ak tëduuru bay na al arshi wal kursi yi tamxul may na kooku it am na liggéey bu muy jëf fa arasa kursi yu
kon loolu lépp it mat na cee xàmmee xam ne moom waaye nag yàlla def na xeeti yi nga xam ne moo mën a indi jafe-jafe yooyu moom daanaka ba tasaaroowut xëy na murid yi nekkuñ di ko jàng waxtu ne muy xasida jihaad yi xam nga sëñ bi wax na ci li ya'lama an-naadiru anna xatti nee na law annani lam atruki al-kitaaba mujahidan biha dawil itaaba lamaata bil wabaa'i kullu kaafiri nga xam ne nee na mbind mi àgg na foo xam ne bu ma ko taxawalutoon yéefar yëpp dañ xëy faatoondoo ñoom ñëpp xam nga sëñ bi loolu mënaatal adduna xam nga sama mag ju baax sëñ Xalil moom sëñ sa absa dama mas a nettali ne dafa am jamono yoo xam ni sëñ bi dafa joxe aw sas ca daara ja ca Xelkom moom dafaa nekkoon jëwriñ nee na ñu doxal ko ab diir xeexu Mauritanie bi ak Sénégal da tàmbali mu laaj ne ndax xasida sàngam damay bañ a tudd xasida gi ndax dama ko wax ci bërëb benn waay ba ma jógee rek waaye benn waay ñëw tàmbali xasida gi xam nga kaay dañoo xorom maanaam sëñ bi ne ana xanaa xasida sàngam da cee ne ñu ne ko waaw mu ne nañ ko dindi nga xam ne bañ ko dindee itam diir bu néew mbir ma saafaro nga xam ne kon maanaam xasida yi moom da ci am yoo xam ne cib liggéey lañ ne am yoo xam ni ndax nit ñi noonu yàlla ci kaw suuf fi néew bu ñu amul jàmm nun duñ ko am xam nga seen ñàkk jàmm mën naa dem ba fees ba agsi ci nun moo tax kon am na nag wet yoo xam ni moom mooy yi gën a siiw yii nuy jàng rek xasida yi salawaat yi jaali ba toog nooru daare neeg mafatixul bisri yooyu moom lu la ci neex mën nga jàng du def dara wa bi kitaabati ya rabbi kulla mutaaliin yooyu day tërbiya moom day tërbiya ak di la tarqiya waaw salaatan turaqi li naylil ula tuqawwil uqula bi aqdin saxiix yooyu moom mat di jàng ndax day mel ne mursid ci yow wajaal tawaalifiya mithla mursidi wa badani saxiix wa qalbi arshidi wajaal kitaabatiya ka kulli mursali ndax jëfi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jim doon def ci jubbanti maanaam jullit ñi ak nit ñi loolee lay jëf ci sa biir yooyu moom lu ne maris na ko cee jàngam te it ak jaamu yàlla la wajaal kitaabatiya min dal yawmi fawqa salaatin qubidat loolu nag aaje na ay maanaa yoo xam ne aaje na ay leeral yoo xam ne xëy na du xaj waaye tekkiwuñ ci ne maanaam daa wotti daa wecci ak maanaam day tax nga bàyyi jaamu yàlla déedéet loolu maanaam bayit waxut loolu bayit li muy wax mooy benn mën naa jamtal jëm bind gi muy bind moom Sëñ Tuubaa ci moom bind gi toog gi mu toog di bind moo wecci jaamu yàlla gu ñu nangu geneen ci keneen kum man di doon loolu mu amul sikk mën naa tegtal itam lim bind ba noppi boo ko jàngee mën nga ci amee jaamu yàlla gu ñu nangu yoo tuyaaba jooji loolu mën nga ko ci am waaw ndax mbindum Sëñ Tuubaa ak xasida yi rek dafa taxawaay lu mboolem jëf yu baax yi wajaal kitaabati ya kal a'maali as-saalihaati li yaqut amaali waaw kon waxtaan wi xaw naa tasaaroo sëñ Moustapha amoon naa ci yéene lool ndax sëñ Moustapha bi day koo xam ni yàlla def rek ma jàpp ko muy ndax muy ku am ku jàmbaare seen njaboot la waaye muy ku jàmbaar ci te am pas-pas ci sëriñ bi bu wér itam di doxin wu sell itam boo xam ne dañuy koy ñaanal rek suñ borom gën koo sàmm te dara bañ koo xajamal te suñ borom gën a nangu liggéey bi te dox suñu diggante ak mboolem yi xajamal wasalaam